mu ci ayib ci tegin boo xam ne mën na maa wax ne mboolem président yi fi mas a jaar amul benn président boo xam ne faloo nga noonu falu ci premier tour ci anam bu rafet boo xam ne kenn dàqu ko loolu ma ngi doog a am ci moom kon nañ ko ñaanal waaye nag man li seeral sama xol bi mu dikkee Touba dikkin bi mu ñëw te ndaka jekk noonu laa ko mas ci xalaate man mas naa wax naa ko ay nit ba tàyyi ñoo xam ne man ak ñoom yàlla dafa dogal dañoo woote woon gis-gis ndax ñoom xëy na far nañ ci beneen côté Bassirou Diomaye Faye ñëw Touba discours bi tudd sëriñ si nee na day xeex sëriñ si ba si lii lu ne waxal nañ ko ko waaye nag bi mu ñëwee Touba ba wàcc Touba luñ ko doon waxa rek aw dikkiinam ak meloom ak jëfam weddi na loolu lépp ba mu set wecc mu ñëw kër Cheikh Mouhamadal Mountakha xam ne kër Serigne Touba la ñëw ndax Cheikh Mouhamadal Mountakha mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ndax moo fa toog ab toogaayam président ak daye bi mu am mu ñëw summi ay dàllam man daal ya xanaa dama naa ci oto ba la ko bàyyi kees yi nga xam ne miinu maa gis ñenn ñi waxuma la président waaye ministère wala yenn député yi sax am ñoo xam ne seeni dàll foofu lañ koy duggaale ma gis mu def ak tànkub neenam ñenn ci ñun sax nga xam ne dañuy wax ne ay taalibe yoo xamante si nii ñun ñoo gën a gëm Sëñ Tuubaa ñëpp sax da ngay gis koo xam ne des fois bu ñëwee ay buntam daanaka ay dàllam daanaka te buntu saalu sëñ ba la koy summi nga xam ne foofa moom da ko faa mënta ñàkk summi rek ñu gis président ñëw kenn gisu ko kuy dàll xamuñ fu ma ci dàllam waaye jël tànkub neenam soliti kawas solu lenn loo xam ne mooy protéger li nga xam ne mooy tànkam jël tànkam ba teg ko ca suuf sa di joggi di dox di dem dawali wuti sëriñ bi kooku xam na àq sëriñ bi kooku xam na àq sëriñ bi xam na fa mu jëm xam na la fa ne xam na la muy wuti waaye bi nga xam ne dem na ba jaakaarloo ak ki nga xam ne nag mooy sëriñ bi ñu gis ko ca dal ga ca mat ga